monsieur le maire ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. ñu waajal Mawlid international Medina Baye. secteur bi nga nekkee macha allah bëri taalibe Baay Ñas lool. ñu ne si préparation te ñoom seen transport lépp mooy gaal yi. en tant que monsieur le maire ban taxawaay nga ci. waaw dañuy sant yàlla bu baax gërëm leen aussi si déplacement bi ngeen def xamal leen ne ñu ngi dem si événement bu am solo événement boo xamante ne teraanga li si ñun événement boo xamante ne jaamu yàlla si ñun la doon muy gàmmu Mawlid bu Medina Baye ñu siy sant yàlla di ñaan yàlla may ñu kattan pour ñu mun ko fekkee doxalee ko niñ ko nammee ak niñ ko bëggee yépp may wax ne événement boobu nag suñu événement la ñun waa Île du Saloum du nag commune Djirnda kese bi ma jiite mais commune Djirnda commune Bassoul ak commune Dionewar yépp ak yeneen communes yi nga xamante ne même ñu ngi ci terre ferme bi seen événement la mais su may wax ci Île du Saloum mooy ñetti communes yooyu ak benn partie boo xamante ne mu ngi commune Fimela muy les îles Mar ñoo ñëpp dañuy ñëw ànd ak waa île bi dem dugg ay gaal dem bi Medina Baye dem aussi pour commémorer li nga xamante ne mooy la naissance mooy juddu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waa île bi nag am chance dëgg chance bi mooy ñoom ñëpp ay jullit lañ chance bi mooy ñoom ñëpp ay taalibe cheikh lañ chance bi mooy ñoom ñëpp lépp lu xew si wàllu diine ñoom ñëpp dañuy bàbbeeku dem donc loolu doon sant yàlla bu baax ñu ñaan yàlla may ñu bés fekkee ñu mun a fekkee bés ba mais leneen li am solo mooy ay gaal la ñuy jël gaal yi nag distance bi gudd na ndax ku jóg 3 heures du matin 4 heures du matin bugg a dem ba Medina Baye loolu day wone ngëm-ngëm bi nga am si li nga xamante ne moo lay yóbbu tey nag ñu ngi si kër El Hadj Babacar Sarr El Hadj Babacar Sarr di muqaddamu Baay Ñas bu mag comme ni ma jiitu nuñ ko waxee moom bokk na si ñi nga xamante ne ñoo walafe déplacement yi nga xamante ne ñoom la waa île bi di dem pour dem Medina Baye dem gàmmu ji si loolu nag waa île bi kenn buggul vraiment dugg oto dem ba Medina Baye ñoom liñ ko jàppee mooy jaamu yàlla coono bi nga xamante ne moom la ñuy daj si gaal yi loolu jaamu yàlla lañ koy jàppee te loolu ñaan bu nangu la si ñun te loolu waral na képp koo xam année bu nekk at bu nekk waa île bi yëpp dañuy dàqante si lan dàqante si teraanga dàqante si dugal seen alal dàqante si indi ay gaal yu bees yoo xamante ne ñooy yóbbu nit ñi su ngeen demee di ngeen gis ne gaal yi nga xamante ne ñoom lañ am 2021 ñooy yóbbu dëkk bu nekk gaalu 2021 ñooy yóbbu délégation bi te loolu day wone vraiment xër bi nga xamante ne waa île bi xër nañ ko ba nga xamante ne année bu nekk at bu nekk dañuy bëgg indi lu bees yóbbu ko ba Medina Baye ñu ngi jaajëfal ñi nga xamante ne mooy mbooleem muqaddam yi ak mbooleem chef de village yi mais di leen wax ñi ñu gën a saytu li nga xamante ne mooy sécurité bi gilet de sauvetage yi joxe nañ ko si dëkk yi donc ñu ngi ñaan képp kuy départ rek na nga fexe ba jël vraiment say précaution sol gilet de sauvetage bi ñu ñaan aussi ñi nga xamante ne gaal yi ñuy dem si coordination yi nga xamante ne ñoom namm nañ ko def muy muqaddam yi ak chef de village yi ak Shababul Fayda ñoom ñëpp comme niñ ko décidé ñoom ñëpp bu ñu demee ba Tim Kaolack ñoom ñëpp ñu xaarante ànd def convoi egg si jàmm egg en même temps bi nga xamante ne accueil bi dina doon accueil bu neex dina doon accueil boo xamante ne waa Medina Baye nuñ ko bëggee dinañ ko amee noonu vraiment ñu ngi ñaanal ñëpp ñu dem gàmmu ji incha allah yàlla nangu suñu ñaan te ñu ñib si jàmm asalaamaaleykum. man maa ngi tudd Badara Diom nekk maire commune Djirnda Île du Saloum. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu mboolem hadra bi tey jiital ci nuyoo bi suñu xalifa ak suñu imam ak suñu président national di nuyu également suñu président pôle de Kaolack nga xamante ne moom mooy Aline Cissé Niang di wax ne ñu ngi waajal effectivement gàmmo international Medina Baye département Foundiougne nag am ci cër boo xamante ne cër bu am solo la muy île du Gandoul nga xamante ne ñoom seen ñëw ci Medina ñëw bu spécial la ñu ngi gërëm nag Jamiatu Ansaarud-Din national nga xamante ne nangul nañ ñu plaidoyer bi ñu fa defoon bi ñu demee ci réunion bi parce que bi ñu waxee dem ci réunion bi booy waajal gàmmu gi dama leen wax ne leen yéen arrivé bi rek ngeen di gis
waaye am na lu gën a am solo loo xamante ne bu ngeen ko seetaanoon dootu leen wax waxi arrivé ma ne ko dem ci dëkk yi interviewé nit ñi wax ak ñoom ak xool nit ñi ni ñuy génnee ci seen kër yi ak cawartaane bi ñuy àndal di dem di rejoindre gaal bi may ne loolu bu ngeen ko gisoon dootu leen wax waxi arrivé ma ne gaal yi toppalante ci bolon bi mangrove yi féetee gauche féetee droite ngeen jël image yooyu bu ngeen ko gisoon dootu leen wax arrivé fi gaal yi di dajee nag def point de convergence war a daje ñoom ñëpp jëlaat beneen suuful dem Medina Baye loolu aussi bu ngeen ko gisoon dootu leen wax arrivé léegi nag ñun li ñuy plaider mooy waa département Foundiougne li ñuy plaider mooy gaal yooyu nañ leen topp depuis fa ñuy embarqué boo Medina Baye arrivé bi mu nekk nag schéma boo xamante ne schéma bu complet la loolu Medina Baye rek la ko yàlla may kon nag nañ ko jël ni nga xamante ne noonu lañ ko war a jëlee président Mounamina président yi yëpp ak secrétaire général wax dëgg la ñu kontaan nangul ñu loolu envoyé ñu ay journalistes envoyé ñu ay caméraman pour ñu toppal ñu gaal ñi depuis fa ñuy jógee ba bu ñu yegsee loolu aussi ñu ngi ciy gërëm journalistes yi waaye ñu ngi ciy gërëm aussi commission communication bu Jamiatu Ansaaru Din bu bureau national loolu nag xeex la bu ñu commencé di ko yëngatu ngir won nit ñi lan mooy potentialité Baye Niass fii ci département bu Foundiougne fii ci île du Saloum ak particulièrement ci île du Gandoul ñu ngi gërëm vraiment ñëpp di ñaanal taalibe yi nag nga xam ne ñoo war a jóge ci ndox mi war a jël gaal yi ñu ñaanal leen ñu dem tukki bu baax tukki bu rafet tukki bu neex dem ci jàmm yegg ci jàmm ba dëgg-dëgg liñ ci namm ak li ci Sénégal yëpp namm li ci pays bi namm ñu mun ko cee am te du am benn jafe-jafe. voilà damay gërëm di sant d'abord ñi ma bokkal bureau bi nga xamante ne liggéey bi du man kese membre bureau bi yëpp dinañ leen gërëm muy bureau départemental bi waaye aussi président communal yi parce que ñun dañoo def commune bu nekk ñu samp fa benn bureau Jamiatu Ansaaru Din kon président communal yooyu aussi ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi ñu taxaw ci waajal gàmmu gi ñuy waajal gàmmu rek ci 2 millions yi nga xamante ne moom lañ jël engagement pour verser ko démb laa versé 1,50 million te li ëpp ci suma commune yi ñëwaguñ kon ñooñu buñ ñëwee day wane ne 2 millions yi dina mat boo sax teg leneen loolu nag njàmbaarteeg taalibe yi la ñu ngi leen ciy gërëm di leen ci ñaax ñu gën a xam ne lu nit def rek ci liggéeyal sa sëriñ surtout sëriñ bu mel ni Cheikh Ibrahima Niass dëgg-dëgg sa bopp nga koy liggéeyal sa bopp ngay xidmal te dina roogaat ci yow ba dem ci sa njaboot ba pëncam yàlla loolu du niil kon ñu ngi gërëm taalibe yëpp di gërëm muqaddam yi di gërëm président daayira yi di gërëm président commune yi di gërëm membre bureau yi di gërëm aussi yéen ñi nga xamante ne yéen ay journalistes yi di wasaare xibaar yi di ko tasaare ci àdduna bi kay jërë ngeen jëf merci. ñu ngi fii départ Foundiougne bàyyi ko kër Alaaji Babacar Sarr muqaddam bi nga xam ne moo juddoo Jirnda ñëw jam ñaajo yàlla indi ko itam fii ci Foundiougne muy tasaare diina di dimbale jaamu yàlla yi pont boobu ngeen di gis noonu bateau mi fa lañ ko daan takk moom tam fa la génnee àdduna bu ko defee Alaaji Babacar Sarr moomu toujours da nga daan gis rek képp ku gaañu ci géej da ngay nuur waaye moom bi mu gaañoo daf doon tëmb loolu benn kéemtaan la kon ñu ngi ci préparation gàmmu Medina Baye ànd ak journaliste yi ñu war a ànd ak gaal yi ci guddi gi naviguer ba Kaolack incha allah tey jii nag départ bi ñu départ nii ñu ngi dem jam ñaajo fan mooy jam ñaajo ak Bawut ak Irnda jam ñaajo mooy dëkk bi nga xam ne fa la bàyyi fanaan noonu bàyyi ko foofu dem Jirnda wax waxam bu rëy boobu nga xam ne dafa ne nokki bi ma nokki jamono ngi ñëw ñëpp nañ ko gis kooku mooy Maolana Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass kon ñu ngi wax ne rek ñu ngi ci biir île de Saloum département Foundiougne arrondissement Niodior région Fatick wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ko dem Medina Baye gaal gu nekk au moins mun na yóbbu 70 personnes ci xayma kon boog départ baa ngi noonu ñu ngi ñaan yàlla nañ yegg ak jàmm ci barke alquran ak salaatu fatih Alaaji Dul Sarr waaye kooku nag gaañu na léegi doomam moo fi nekk Abdourahmane Sarr moom mooy imam bi moom mooy muqaddam bi non
ñu ngi noonu jógee Rofange war a jiitu Kaolack pour organisation bu foofu balaa gaal yi di yegsi ñoom ñoo nekk ci daayira bi di organiser ñoo ñooy waa Rofange kon ñu ngi ñaan yàlla yàlla ngeen dem ak jàmm àgg ak jàmm ci barke alquran ci barke Baay ak baayam. voilà fii mooy Rofange mbokki Dawnaktu Média nañu fii nga fi la ngeen seen ne mooy xabru El Hadji Doudou Sarr nekkoon muxaddam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass fii ci Rofange. fanaan jam naa dem jirnda boobu gaalu motoor amul wiir ngelaw lañ yaakaaroon kon kañ li Baay waxoon daal dëgg la Baay nee na alawtul bihaara zaxiratin wa innani alawtul qura wal mudnabal hal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrisil jili jali mithala Baay nee na kowe naa montagne yi kowe naa géej yi fuur kowe naa dëkk yu ndaw yi ak dëkk yu mag yi waaye dara taxumaa jóg pour dimbale diina waaye génération bees bi suba incha allah di nga gis ci biir gaal yi ay ndaw ñoo koy fees ndaw ñoo xam ne dara nekkatu seen yëngatu mooy lislaam ndaw yoo xam ne dara nekkul seen yëngatu mooy faydu Ibrahima ndaw yoo xam ne lépp loo xam ne moom la bàyyi santaan rek ci lañ nekk guddi ak bëccëg